dal leen ak jàmm mbokk internet yi safo di seetaan Buzz M TV bu fekkee gan nga si seen bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga like vidéo yi di leen ko like dina si am solo di leen like vidéo yi mbokki patriote yi xibaar ki nga xam ne moo di Maître Ciré Clédor Ly avocat bu Ousmane Sonko xam ngeen ne démb site bi di Leral TV daal dina si génne ab information si malaise bi nga xam ne nag waxoon nañ ne amee na ko loolu lépp dinañ si dikk si actualité xibaar yi révélation yi nga xam ne jaar na fi ak candidat yi nga xam ne nag jot nañoo valider seen candidature seeni parrainage matal nañ ko te ñu ànd ak kii di président Ousmane Sonko ku si mel ni Cheikh Tidiane Dièye Déthié Fall ak kii di Boubacar Camara ak avocat yi nga xam ne nag daal di ñuy bind ab lettre sénégalais yi nag ñuy wax que ne nag ñu ni mel la ñu soxla si justice bu Sénégal président Ousmane Sonko bu yàlla dogalee mu nekk président. vidéo tey bi dina si àddu loolu lépp ay révélation yu am solo ak ay jàngat bu leen fàtte abonné. man yéen ñaar ba ñetti candidat si biti. waaw loolu ñu patriote yëpp ñu bàyyi ko xel pour en cas nag lii yëpp la ñuy sóoraale c'est-à-dire Macky Sall li ñu bëgg Ousmane Sonko li mu bëgg a def ak Macky Sall mooy que ni man danga may tànn wala nga tànn kii wala nga tànn kii wala nga tànn kii wala nga tànn kii mais ñun ñooy gagné par force. loolu mooy but bi quoi c'est-à-dire ñun patriotes yi ñoo ko war a comprendre président Ousmane Sonko yàgg nañu ko wax du ñuy junj loolu waaw bu ñu tollooti fu ñuy naxee wala fu ñuy duggee ci yenn jeux yi léegi nag yenn jeux yi ñun ñoo ko war di créer te tamit di nekk ay nandite quoi waaw man nag gëm naa ni président Ousmane Sonko dina bokk mais nag day xam nga rek da koy comme liso la rek dafay sexal Macky Sall waaw gis nga ñaar ñi buñ jàllee. président Ousmane Sonko bu nee day jàppale kenn si ñoom xam nañ ni kooku mën naa gagné élection yi léegi boobaa nag ñoom ñooy choisir bàyyi Ousmane Sonko bu bokk wala kii te Ousmane Sonko incha allahu rabbi dina bokk. waaw xam nga mbir mi boo ko dee jàngat man analyse ba ma ci am mooy ci sama xam-xam bu néew da ngay gis ni waa Pastef doon nekkul ay tuune surtout président Ousmane Sonko. ndax day calculer lu bëri maanaam dafa nekk di damee da taxoon mu Maître Clédor mel ni day absent lu donte sax wóoruma ba xam ndax absent na wala absent wut waaye xëy na stratégie la rek ci lu ma foog bu ko defee ñu ma dem si cadre mujj ya léegi nag bu bàyyee ñi nga xamante ni maanaam candidat yi bi jàllee xam nga kenn gun jàllagun na dem léegi Cheikh Tidiane Dièye moom xam naa dañu sant yàlla rek comme que jàllagul na alhamdulilah rabbil alamin tey par exemple tey bu ñu demee ba am 5 candidats yoo xamante ni yëpp jàll na xam naa 5 yooyu cadre yi Bassirou Diomaye Faye lay doon 5e ba di Ousmane Sonko te gëm naa ne danañ jàll te Bassirou Diomaye Faye moom bu dee parrainage citoyen moom am na ko ba mat sëkk waaw warut a mën a bëri ay doublon ndax ku gis rendement bu am si parrainage yi rek nga xam ne. mooy loolu yàkkamti woon nañ pare ne Ousmane far yàlla dogal li muy dogal boo joxuñu ko fiisam mu joxuñ Bassirou Diomaye Faye Bassirou ñu pare ne Bassirou waaw kon kooku moom biram xëy na dana jàll incha allahu rabbi ndax man gisuma ki bu dee Ousmane nag candidature am moom mën ngaa wax ne parrainage parlementaire la am kooku moom bosom du garaaw waaw bu dee droit rek ci lañ ko teg yoon rek bosom dina jàll incha allah waaw mais nag sama gars yi maa leen di ziare bu baax am na solo waaye nag gis nga sama gars yi dafa baax yenn candidat yi nga xamante ni qualifié gun nañ dafa baax nañ ñu xool seen i jaar-jaar maanaam seen i démb di ko lom di ko gëstu waaw ndax dafa am si ñenn ñoo xamante ni xëy na mën ngaa wax ni. bokkoon nañ ci parti wala boog parti boobu dem jël seen kii jébbal ko Macky Sall ñenn ñi kii maanaam dafa baax di ko souligner daal di ko bàyyi xel. voilà ñi moom ñii yàgg nañoo ak Sonko parce que ñii yaakaar naa ñu ngi nekkoon ak Sonko ci élection 2010 yi passé léegi ñoom ñu ngi bokkoon ci coalition Sonko président 2019 en 2019 yaakaar naa ci lañ bokkoon su ma juumul voilà Boubacar Camara mi yaakaar naa moo nekkoon. superviseur de campagne Sonko président 2019 bi moo nekkoon superviseur am Cheikh Tidiane Dièye yaakaar naa moo nekkoon porte-parole bi voilà porte-parole de la coalition
Sonko président en 2019 Cheikh Tidiane Dièye voilà kii moo nekkoon superviseur bi Boubacar Camara kii moo nekkoon porte-parole kii bi coalition bi Cheikh Tidiane Dièye mii voilà kon ñi moom yàgg na ñoom Sonko léegi li des mooy ndax ay liyam lañ candidat la wala duñu candidat loolu moo des mais ñi moom vraiment Sonko gëw ma ne dina confier ku mu amul ci moom confiance wala koo xamante ne bii amul xam-xam waaw kon kay mi ngi noonu Ahmadou kon dara xewagul ci dossier Sonko parce que nit mun xam nga dossier Sonko ba léegi nit mënu cee garanti dara comme li nga wax nii nit mënu cee garanti dara moo tax nit ñi war a dal war a ànd ak tey ndeysaan man sama yaay boobu rek laa yërëm dañ laa gën a yërëm billaay bi ma déggee ñuy wax sax surtout ci panel bi sama yaram day daw ndax ndeysaan xoolu njureel bi ne si ñoom ak yërmande ji jigéen dafa bëri yërmande moo tax Sonko Ousmane dara passé gul ci moom te ji sax kon mën nañ càmbaragul dara ci ay dossier am donc kon nañu daal tax yokk ñaani lii dafa am lu tax suñu borom dogal ko rek ak ma cee rafet jot ci ne ak jàllam dina am incha allah parce que kon lii man damay gën a firndeel parce que mandataire bu ñëw duñ laal sa dossier alors que kon dossier bi kon dara xewagu ci voilà sama gisin je pense. waaw maître Ciré Clédor Ly démb vidéo bi mu doon def bi ma doon seetaan loolu wax na ko ci nee na maanaam dossier yi bi ñu ko déposé niñ ko encastré noonu nee na kenn du ko tijji te mandataire bi ñëwul ñu xool loolu waxoon na ko moo tax lii lépp xam naa ni moom plan la daal man de vraiment sama xel dal la ci man daal su ma amee lenn lu ma ciy metti mooy patriote yi ma gis ñu si seen xel ñàkk seen dal ak yooyu noonu waaye nag loolu moom xañ na yàlla mooy bind nit ku nekk nam la bindee waaye daal man daal sama xel dal na ba léegi daal vraiment ba fa muy mujj nag ba waaw sëñ Al Amine ñi ngi lay siyaar bu baax leeral moom may fàttali ni leeral moo njëkk a génn Adji Sarr moom maanaam Adji Sarr ba mu fi jiiñee président Ousmane Sonko viol leeral la njëkk a génne ñu defal ko vidéo ñoom ñoo ko doon defar direct su fekkee juumuma su ma juumee gars yi jubbanti ma leeral moom dara lu jëm si lu baax si président Ousmane Sonko ñaare du ko wax waaw su fekkee du moom gars yi jubbanti ma rek waaye su ma juumul daal moom la leeral net moom leeral kay daal leeral man moom gëw ma ko ndax ba ma maanaam Adji Sarr bañ naan kan mooy Adji Sarr kër maître El Hadji Diouf tere ba ko fa dalaloon leeral képp koy xas président Ousmane Sonko fa ngay dem képp daal ku mas a gis leeral kii du Mouhalim daa bindoon kii mais gars yi ñu jël logo bi def ci leeral moom day lëndëmal leeral fa la Tandia nekkoon man daal leeral gëw ma ko man personnellement gëw ma ko. waaw Mouhamed ñu ngi lay siyaare di siyaar gars yi waaw parrainage bi étape la rek ci li ñuy xool mais am na yeneen yoo xamante ne bii dana des waaye moom daanaka ñoom moom kun ci valider parrainage am moom jàll nga rek lañ mën a wax leneen mën leen a téye daanaka mën nañoo wax ni bokk nañ rek incha allah donte ni parrainage nag moom du ci dara ndax boo xoolee 2019 Khalifa Sall ak Karim Wade ñoom ñaar ñëpp a jàlloon étape parrainage mais taxul woon ñu bokk ndax amoon nañ leneen lu leen gàllankoor waaye bu dee Cheikh Tidiane Dièye mii ak Boubacar Camara ak Déthié Fall ak président Ousmane Sonko mi ñuy bëgg a xool da di ko gis maanaam buñ leen bu valider seen parrainage rek mooy jàll nañ ndax amul leneen lu leen mën a toppee bu fekkee leerul rek ñu ñëwaat. Amadou Ba li mu wax nii lu am solo la nañ ci bàyyi xel candidat yi ñu validé ak yi invalidé yëpp xanaa yi invalidé ñoo xam ne ñoom ci gouvernement bi lañ jógee ak Macky Sall moom jërul wax mais comme ku mel ni ñenn candidat yi xam ne si daal moom amaana ëllëg mën nañoo recevoir dugg ci coalition Ousmane Sonko bi mu ni ñu mel noonu dañ ci bàyyi xel lu ma man dañ di wax daan am na solo daan parce que fi mu nekk nii ñetti candidats yu officiels yëpp parrainage passif leen jàllee Boubacar Camara Cheikh Tidiane Dièye ak Déthié Fall fi mu nekk nii ëllëg bu Ousmane Sonko jàllee ñoom ñi ñëpp dañuy recevoir maanaam incha allah coalition Ousmane Sonko mën nañoo bañ a dem sax jël seen yoonu bopp man loolu laa gën a yaakaar sax yaakaar naa candidat yu bëri yëpp passif investir buñ jàllee rek dañuy recevoir coalition Sonko mu nekk maanaam benn candidat mooy dem moom yaakaar naa loolu la waaw fi ñu dañu toll ci maanaam classé joueurs yi war football
waaye bu mbir mi démarré rek moom mooy takk capitaine bi Seydina Ousmane mu sell bi waaw am na solo daan moom ci ñi ko passé bu doxalee nii moom am na solo lool wax dëgg yàlla ñun daan nañu taaxirlu rek même maître Clédor xaw ma malaise la xaw ma du malaise waaye affaire bi daan rafet na trop fi mu nekk nii buñ njëkkoon a lijjanti mbiru président Sonko it maanaam mujj gi dafa ëpp avantage parce que ba lijjanti mbirum Bassirou Diomaye Faye ba xam fan lay taxawee suñu Bassirou moom incha allah day jàll amul benn condamnation bu ko teree nekk candidat moom amul sax dossier judiciaire bu taxaw waxuma nag ay génn si liste électorale ak et cetera wala nangam ak nangam waaw kon yaakaar naa moom dana jàll complètement normalement suñu Bassirou mu sell mi bu suñ Bassirou jàllee it incha allah candidature Ousmane Sonko dañ koy bàyyi mu jàll parce que Sonko yi dafa nekk candidat comme ni ko docteur maanaam kële waxee Sidi ma Alpha Ndiaye ca université conseil constitutionnel obligatoirement dafa war a valider candidature Ousmane Sonko loolu mooy yoon mooy dëgg waaw kon daan mbir yi mi ngi déroulé normalement daan yàlla nga ñuy jàppale ñaan nag yàlla nañu yàlla may ñu tam incha allah 2024 système bi jóge fi yoreen gu bon gi jóge fi jafe-jafe yi jóge fi nit ñi nekk si jàmm nit ñi liggéey ñu yor réew mi teg ko ci loxo yu wóor ñu mën a yore réew mi suñ pétrole beeg suñ gaz bi ñu nar a exploité 2024 sénégalais yi jëriñoo ko mu feeñ ci réew mi nit ñi gis seen bopp ñu bàyyi gaal yi en tout cas daan mbir mi ni muy doxee rafet na yàlla nañu yàlla dolli sutura te yàlla bu ñu ca topp ñu ngi leen di ziar bu baax